sank ma lay nuyu bu baakha baax di la ziar di contante ci jakkaloo bi comme ça ma lay fay di wax ginaa bi sante yalla jiris yonenti bi san sun ñaari wajur di wax 5 tonne ben ndaw lu bu 1987 6e mois 3e jour hôpital ndamato 23h30 ci ci fer de présenter lo bege dof yeb bege aduna di bege geejja di bege kep kuy bege 5 tonne len jox sen wacu way baaba di balax ñep ci gamu gi joge affaire di siaré wa diaspora bi di sante kep kuy bege 5 tonne xama di len sante bu baaba baax di la sante di la gëreem dal vraiment ci tiaway be yoy ak déplacement ak choro. Alors namon na la nit na la gis wa dañ na tay billahi dañ na tay yow sama xarit nga ko yow deug neexul yow sama nami xama waaw moy lolou ko yow ño far quoi on est ensemble quoi sama jigen nga sama xarit nga vraiment xama machallah nit bëgg sa liggey nga vraiment xama day bi daf lay jaral xama yeesal ni da ngay woni sa mourisi la mais da ngi ci joxe bam jax ta aduna non la quoi nit loy liggey rek da ci wara joxe bam jax xama am ci amission am ci soir dama da nga wara gëm sa bop dal ya ko gëna xam merci beaucoup merci alors 5 xamna actuel té bi ci gëna nek far mom lañuy commencé muy sa mbokk mom nga xamanteni champion la nek ci lamb ji di ci baywara muy Ada Fass nak nek ko xamanteni ci xamna Sénégal ndjay kën dootu ko laté muy Mourou Dakarou mais Mourou Dakarou nak fan yi ciabi du ko fété ginaaw bi nga ko déggé waaw ara mom moy lima la wax rek champion la xama ndana la epi fim dëgg bëgg nañu comprendre mais xama aduna dafa tollu fo xamanteni xama ndaysan loolu ñu naan xam nga succès xajul ci borom bobu ndaw day ndaysan day dako day am ko wa comprendre moy xam nga mom champion la tay amna morom yu bari xam ñoo duggo do ci lamb comprendre li mam amuñ ko comprendre man may fatlu bi may ñew garas fallu ndjay muy tegg suñ combat bobu mu ngi tegg sama combat ko gas gawan ma fekk ko fa mu nek lu ndaw xama bobu mu ngi commencer bari arena sax ndax man yaxna bi mi bari bay paté non non ndiat ngeewul ci la bari sama premier combat comprendre mais nga xamne mom amna ci lamb lo xamanteni ñu bari amuñ ko ay morom mom tay xama man doon ci dal wa amna ci man may ni bëgg na ma melni mom sama soñu melni mom quoi xam amna lu bari lo xam mais nit bu la yalla maye lol faaw nga xam sa bop quoi mais li dal boy bari moy Sarr Arafat li len dal moy dañuy ñaan lu am galaj am père mais après bu len succès wuyo dootu ñaan lu quoi d'accord li après chat nak lay duggal ci détail bu ne xama te siw du jammi borom quoi nit ñi duñ la baye non xama dañ lay xaptal ngay duggal ci détail yo xame mais pour man bu fekkon nit la quoi du def yi mi def ni bi affaire bitisi ni ni ku bëgg ambition ak ko xamanteni nit deug nga dara dalu la non do def li quoi da nga japp ni du nit mama wala dafa am lu ko dal non dafa am lu ko dal non lool la ndax am ndax nit bañewul bopam nonu quoi d'accord nit bañewul bopam non comme détail bo duggu rek jogé ci duggu ba ca dess non nit bañewul bopam nonu quoi comprendre tamen japp na ni aduna nit kenn ko ne yow yaay gëna bëgg sa bop nit ñi quoi ndax ku sa problème fi amon gaay ñaanal ko intervention affaire yoy no xam ñepp genn ñaanal ko bu mu genn bobu lay nga xol bidis yoy ci la nekkat non ay mbokam ñoko wara na xëc yu bu ko dem sangate ko indi war ko ndax da nga xamne ki dañ ko walaal quoi non du ko notre d'accord oui. Est-ce que yow xamone nga ko manam fréquenté nga ko wala am ngeen ay rapport non non amuñu rapport muy rapport mais xamone nako xamna ko ci lamb et puis mom xamna ma tayit dama daal dem ba seen bir geur bi mi tak jabar rek bobu dama fa doon dem di jaay di amila nga amala mi tak ya amila nga doon jaalu doon jaay do baay nga wala do xaro ba sama way la non mais xama rek bo baay sama liguer moy sama mom na sama may tedd quoi sante yalla mais xama mais dama lay expliquer manel ko mom amna luñu amul quoi ndax xama yalla may nako tour xama yalla may nako nit ñi bëgg nañ ko comprendre te yalla may nako suñu borom xama nit ñi jublu nañ ko mais mo wara cadre bopam xama ndax mo wax len nak ki faatu dañu tole jamono jo xamne bo beuri wol sa gaay beuri daanu sa kaw ah bon lo beug fof moy bo toge ne tek ñaan lo dañ lay liggey ba ga yaqku barke seigne bamba senegal comme ay ngay duggu kasso ay fevri bu gunde fek de won duñ nopal buñ la xasse liggey non bo bo liggey bu japp yannu ci yalla musal nga japp dañ ko liggey daal non lolu ah mais wey lolu dang ko xol abdou nadrel no do gison ngi liggey moy comme nono wal dara mon nek ci lamb jeuflante ko lamb après mu beure ba bar xam mburi bar nga set buñ beure paré dañuy baye ko quoi nek seen bop xam di nek fi ci kay duñ tal entraînement duñ tal ñanlo da ñanlo dafa tolo xam jamono tal dafa nek suñu réalité dafa bok ci rewum ga dafa nek suñu réalité quoi d'accord nan dafa bok sun réalité ah oui mais ñu bari dañuy wax ni ka ki nga xamanteni mom modi ada nitu milier la nitu milier nak andut ak lambo manam ñaari facette yoyu rimu ñu dal bokkuñu est ce que japp ni lolou tamit mom mo waral tolof non lolou andut ak lamb dama ne la so gisé sa semi def sa defé ñaat ñu ñoran wax sama waxtuñ ci mom ñepp ko jeppi man mi sax damay waxe jeppi nako ndax damay xamne ko xamé nit ñi ñoo la bëggel lu baax tay bëggel sa bop lu baax dama lay jeppi sa dom bi nga jur sax bo wote yedd yow taat yedd di door bu yag rek koy baye yalla comme na ko xamanteni yow da fay yor avenir nga yow da ko yeen da ngay wax ci mom lu baax bu fekke li nga wax munu ko deg day def affaire ma tay wa est ce que tamit dañu wara xol lan moy cause bi ñu xol lan moy cause bi oui ok man mi yeen say damay tok ay goud yo xamanteni jamon jey jall damay tok goud yo xamanteni xola damay nek ci detail yo xamé do comprendre da ngay xamné gaay dañ lay xaptal quoi
mais après ngay feufeu da ngay jukkat ki sa bop barke alcorane bi la walay no jaf de ma seigne touba non dama am gaay bi la la yi sa da ngay comme yor moto xam nga mbeuk affaire yo comprendre ma la comprendre non grawal baye gaay telephone askan mom day sonner rek comprendre askan mom dafa sonné comprendre ngi sa da ngay xam buñ la la man barke seigne fall dañ lay lal ngir modou def ay fi dof yo xamne wala tay nga yor auto xama do comprendre mais après so tok yow kess nga yor so nga xamne yow bo topé rek da ngay dugg fa wurtu dugg quoi d'accord alors ñu beuri dañuy japp ne ka ada dafa ñaka conseil. Est-ce que japp nga ni tamit ñak conseil la wala deugur bop la fa mo xol len jamono ñu tolni kenn ko ya nek sa magum bop ah bon wa oui ndax kenn ko ne bok nga ja fami bo xamne gis nga lula meuna ye nga wara am avenir jema tabax keur avancer xol nek say projet mëno am jabar am dom nga wara am hygiène de vie xamne sa dom bi day commencer mag wala sa jabar nga wara yor fondement de famille détail dang ko romb ni dang romb détail yoy non lool mo jallul comprendre ni dépasser na lool rew mi lay kenn yeddatul kenn kenn amul droit conseil kenn day deug da ngay nango ligé bolé ko ñanlu fofu la rew mi tollu mais ay nek vidéo la commencé kenn nga ñu ñëw amul jottam amul jottam mais xeyna momit loolu mais xama am na xam dooma da ko wara jombalé bopam quoi waaw da fa wara jombalé bopam mais xeyna nak moy le balax rek ay mbokam dal bo do maam say da na jëk ci mom sang ko bu baax fekke man nang ko d'accord mais tamit dañu dégg li nga xamanteni manam d'après suñu source ci information yi ñu jotta jot ci liko duggal moy ka da doon xex ak borom restaurant bi nek fofu mais d'après dégg nañu tamit ni ka borom restaurant bi xaritam la won même bu nekkon ci ay difficulté sax day ñew mom mo koy da koy dimbalé tay mu dem fofu ba fay jotté ba fay xex ba police diko fa jëlé naka nga jangate li nga mom la la wax ku nekk du def lol fa wax na deug mo ngi mel tay nga jégg jégg mo tassay mu xamoo ci man kanam gi ma diko soppé ko ci sako da ngay xamné 5 tonne mi ya quelque chose da toxlu bon wala mu ñu yakko lol moy am wa fofu la waxe quoi xama mais dama ne la mom dama ne la mom isaay bo bëggé deug mo wax la ko nak sénégal bu doon 100 ko bëgg jappal ne 40 yaangi wañé ko lutax wa oui gouvernement mais nit ko soko bëggé même bu am ay torto tax nga ko non du ci lol mais xam nga tay nit mën nga def ben affaire ñu pardonné la ñu né non djumté la mais da nit du nekk ci djumté baxul té nit ñi amatuñ jottu di top ci ben affaire di ci top di wax rek amatuñ jorgo quoi di conseil nit ñi amatuñ jottu conseil dañ ko amatuul ndax kene ko yaangi talo lek di talo defal sa dama ne la man mi di nek jeune exemple man dama am yaay am papa deugul comprendre dama ñaan yalla xama am keur tabax ko nek ci comme nima def non xama yenen ak yenen leg mom lool mom mo ngi ci buntu aduna la pourquoi ça ñaata morom la nekkal yo xam uppulen mbolo uppulen dara ta dañu tok kasew bari na ñaata morom yo xamanteni tay exemple nga ci uppulen mbolo uppulen dara église ndiaw arafa sa ko mbolo deugul ah oui mais do ko dik ci detail da ngay kasewu xamne dafa am lu nek sa kan way projet xamne lamb da ngay xol sa morom mi fa nekkon fas go mu deug mok père mam gorgui ndjay sorewuñ won mom mam gorgui ndjay ndanan la won ci lamb nek champion ci lamb kon tay lu mam gorgui ndjay perdon ci lamb wa fas rek ko lamb da ko am ci lamb giriberro fas deuk lu da doon guenne ful bu mak fas mais fex na am ay keureum am fondement de famille jël dom yobou dal ak yenen ci ñooñu ngay tegg beut am préférence da waaw mais champion la sa mom arafa da fay am lu balagé de amul da fay am lu mudlo amul est ce que pour mudlo mbolo wala bop ko bayre wala gën ko siw amul mais faaw nga am xel ngay tok di yeddar sa bop mais bo topé gaay ni ay 5 tonne yefi dof ni ngay ki te programme mo se fi dara barké serigne bamba mbacké mais boy na ligé lar nak lambo lam dafa graw de te gaay leg mo xol len de gaay ni bu ni bëré yow bu la mané yah aduna dañ koy def jamna ko tamit lamb rek xam ci la yam te mo xol len barké serigne touba mbacké adamas amul ci aduna lo xamanteni bu lambam yemon fi tay mu tedd ko ne amuko mu ngi tedd ni mais bu lambam yah won tay moy lolu bu lambam yah won tay exemple bu am brésil do am lum tedd avi amut ndax amuko amugul fond bobu ok wa lolu fa mu bayiko xel jël exemple ci ay mudlo doxay mu gis mudlo lo ne lamb amna mbolo am sobaté am lepp te gis nga dafa casser bopam man la soiré walé biñ may invité dañ ñama 5 tonnes lin moy forxaasu walé pour walé bëgg mo invité ku soir man dama nako buñ ma feyel duma dem buñ la fay do dem barke seigne fall lolou non d'accord walé mënu mako apporter dara mais man gëm bobu la am d'accord xama ni day dem soirée walé bako ñu fay way ko lolou amna lolou soirée way man ambition bi ma am la man dama part personnel man dafa am philosophie bu may doxé man bima ma woy nama boy soirée walé sa gaay ñi ñew nañ mbeuri ni tambali dim ay mbeuri fa jaar manako man de buñ ma fayé ma ñew mu woma jox ma walé dama jox walé téléphone waaw lan la walé barke alcorane la walé mu ne ma dof ñewal ma woy la yaay borom dekk affaire manako saway man dal state is money man xass la jamm man mom xass la jamm fekke mu lu wër rek may fay moy toñ na am yow boy dagay fay non dal ki manako non man mom wax de yalla dañuy waxale loma fa may nak ma xam sama wërseuk la mais ci man lool lay dox wax philosophie bobu la am suma demul soirée na wañu ko dara ndax bobu le musu wane soirée ma ngi fess mais philosophie mam waxna ma kay ñu man ko dag may fay man gëm bobu la am xeyn après dégon ci kat ndax la ma laaj dafa sét xeyna mo da jox yow nak da nga yabali nak takal no tenk wa mais kene ko sa gëm da ko sa gëm la mais yow ñu soirée wala la di fay rek do ko ragal wax li nga man ko mala su moko di
Non, non, pas complexe. Non, ouais, d'accord, mais ma, lola, gum gum bobla, mbolo gumbo. Mon wale wale mania comme moi, ça ne intéresse pas. Moi, mon soirée. Ah, d'accord, mais ma pour moi, lola, dem pour non, mo, mo, non, l'in mo mo pour madame soirée ba. D'accord. Mais moi, après, mon job, mon wale, mon boy doff nyol, nyol, mon wale lola mano ko man kay isan waxuma lol man mom xass lay jam bo mané fayma ñu mu yapp na mo ñaata moko piri waaw affaire affaire bu baaxé dir la ko non piri man gaay du len may dara dé ay ñu gaay bi fay albarah nan ay combani dama né ko mo fayal 5000 jor nga may fay nga may wo man mom duma ci déba quoi man mom taay ismoni fo dégg na 5 ton dem mu nek million ciow xamal né encaissé nam xass pour l'instant comme ni dem ni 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 pour hasard ni yak sama temps non amu jot go légui nak yoy faaw nga koy inviter di ci gor gor ngay xamné yow da nga am lo xamné nga perdon so signé da nga wara exploiter. Mais dama na boy bi dal man da isan lima la ma wax moy lima sama pa bi di wax rek neena ma dal ndaw yaram ma warul fendi war di sango ah oui da war di sango de amna solo mais ci bir tole gis nañu sax comme wali mom nga souligne dem gis dem na soirée difa xex ba nga difa mbeukante xex yu demé nonu mu melni ka yamale wul tole ci wax walu lamb ci kessé nax nga jangate lol wala ma wax rek doomara buñ la xaptalé doomara buñ la xaptalé buñ la xaptalé lu ne la man dal d'accord buñ xaptalé lu ne la bo amul galaj rek barki cheikh ahmed bamba sa dar fas amul galaj mais ar fas ken epp ko galaj lamb ji non amul galaj wala dafa am benen galaj barki cheikh salih amul galaj galaj foko leer lamb lolou du galaj galaj say man duma takku duma def dara damay sam sen ki jassi salam gi la tak amatul leen takuma ben ki fas gi ni mom baram mam cheikh fall la ko jende d'accord comprendre mais amatul mais dama nal galaj deug du loy tak du loy ki ay sangu def nder yorlu asira ku lo liggey nga taxu ci bamelam xama ñagu gaay lek bo beureu soñu beureu da ta chat ba xam ba xam la yoonte bi fa am lu mu waxon lo xamé ñu dañ ko bayiwul xel yoonte yalla muhammad ah muy lan xama yoonte bi da néwon sama asket bi ñu bari beut ak lamb ñu mo la duggal ci bammel lay deug la té lool dañ ci dañ ko bayiwul xel quoi chat lu am la ta chat li sama pa bi wax néna man nga wax sango légui comme ma dem ci dekkam sango ko lek bala may gënd ak mu dugal la mom chat kon dina na xale fajj dé barke serigne touba chat da gëna bon ci aduna ah chat baxul wallahi lansim légui na yoy faaw ñukoy bayi xel waaw ñuy baye xel lool non comprendre legui nak da ngay nek ndaw xam affaire wuy sila xam nga jappane moy lool comme mais xari bo la ko xam amu jor sangu galaj 7 jours ay ke bo rin bu mi doxé xam amu ko quoi d'accord ci bir ñak sangu galaj gogu deg nañu ben coursem mo nek coursem xam dal muni manam dafa mom dafa degul ndigal xam nañ la ko waxe ci olof non manam degul ndigal dal dañ koy conseiller mais conseiller da koy jël tek ko fele kon ñom liñu man ci ada face bari wut nak nga jangate lol ak ko borom mo xam da nga nek ci yoon ñu lay conseil nga ni nga bañu suivre ay conseil dama ne galaj bu la jappé do xam fi ngay dal man ay jamono la barki serigne touba sama yaay rek bu ma da wotal man sama yaay ta limay wax ni media ma sé xol man duñ mëna wax day bëgg ko be sëftu duñu xulo duñ mësa nek ci jamm galaj amna dé ku la wax amu dala jappul lu am la sama yaay bi jur la galaj moko japp la mën leen bay lu ñu ngi tek galaj bo degi no mais galaj lu am la faabal mo do xamé galaj am man ma bëgg la yow noy def no walay liggéey ba nga yaaw mo liggéey do to ko defati barki señ baba da ngay japp barki alcorane suma jëlone intention nga fanan sama neeg yow da na la liggéey ah gënal ci yoy ngir yalla no do walay wax rek no galaj ko la amul la fek normal no yoy du mako def sax mais dama lay expliquer lu am la quoi ok lu am la d'accord alors gis nañu wa face ni sen xol tang na surtout ñi nga xamanteni ñom ñokoy top muy ñi nga xamni ñom lay andal guddé bu ci suba ngone biñu leen déké micro gis nañu ni xol bu tang lañuy waxé nenañu ada dafa wara genn ci limu nek parce que roi des arènes mi ngi koy xaar lenen mi ngi koy xaar est ce que japp nga voilà est ce que japp nga ni moment biñ tollu ak fimu tollu ni non ara face awul yon roi des arènes ko wax da nga bëggul ko neex rek mais wax jëgewul sax aw yon jëgewu ko sax mais ku nek ci dal ku nek mi roi des arènes 4ème catégorie sa parégul pour dugg fa 4ème catégorie dafa paré non rythme bi mi doxé yow xana kon lamb nekutu lamb wala wala am len lu nek ginaaw lamb lu ñu xam ah lamb kay lamb rek xana yéne lamb kay xam yow sa digënde sa akulay taxal ara face lim indi contre guuy gi rek baxu barke serigne touba indi wul doole ina mass waxumako pour dara jeuxième moko yaangi deg amna ci lamb lu ay morom amul jeuxième moko mais dama indi wul ci lamb lu kenn andi wul d'accord comprendre voilà nous estimons moko da d'accord mais dama ne la yorogul qualité ku nek roi des arènes yorogul qualité bobu amuko sax ok barke serigne touba mbak paré wul pour nek roi des arènes rythme bi mi doxé ni dama ne la xolo 3e 4e as sax do fa duggu ñom rythme bi mu aw ni ak ñom lissindiago so ñokoy gëna nek champion rythme bi mu aw ni ni mom barke alcorane do tang wax lol non moy rythme bi mi doxé dafa doxé wul lamb ko xamné bo bëri do dégg ñu né mu ngi entraînement mu ngi école mu ngi dara do dégg né sa way mu ngi all bi di sang wala dara nek ci bopam ni ngi ay écrire nga dégg ci mom est ce que neku nakoy def sous le silence do len ko gis do len ko dégg defuko sa way lamb do fenn nit fi gene mënul fenn ok comprendre yexé job yegene bimu bëggé nek mbeur dégg dalé dig dakar do ko xamul dekon rebeus la dekon man momako wax mom mom néna ma wa xandalu gep man la do supporter fa la défé sama lepp néna ma don teggu sama pantalon dama am lu mako fayé yegene momako wax
madame ba si mom keureum fala fana mu teram dafa ma teranga ju bari magal gi mu yeug rekhas bari jox ma barke alcorane gamo gi mais sou lu expliquer fim diar te biir ndakarou la nek champion neena fima nek champion fofu non bobo nek fa champion dafa jafé moy xandalou neena ma ngi won en face police rebeus bi neena ma serel yep ak ñi nga xamne dañuy liggey bawol bolé fa lañ dëkke tay lu raid la bobo neena jamal wuyse mais dama am lu ba bëgg am ambition am soa dëkk dëgëñu ba am lu na ci am te yëkëne bako neexul bobo foye karam comme ni mais defuko yi fa am nga ci jël exemple quoi yeah d'accord alors boko don jox conseil mom a da face pour mu rectifier wala sax mu xolat en troisième parce que moment biñ tolu la way mëna wax nak a dañu ko bëgg bari nañu kon warna changer lan nga koy wax non mais nak sa way mo xol len nak sénégalais ñakuñ fayra dé ah way comme lool bëgg la ngay def loolu neex ni way mu ngi mel am 5 tour comme sénégalais dañ koy sané koy suivre structure mais def interview di wax xof di saga dañu xamné ki défar rew bëggul wajurum nañ wax deug am lo xamni du ko topé nit lool mom sa way am gis nga nak mo xol len nit ku nit boko bëgge dang kay wax deug wax deug moy dama ne budé mbeur la mu nek mbeur budé nekul mbeur mu dem so bisi lol d'accord d'accord voilà xama 5 don tay budé mon histoire def lu ko neex xex ci mbéd yi kenn lu ko balamé gën dal def tax la do champion comme mo ngéna ci ngéne man mom isaay ko prix bi may la jaay nga ju boko fay wa diga nga jëbele nak dañu ci lam nañu ma fay prix bobu graw d'accord ban conseil nga ko jox mu changer entourage bi wala mu changer ñi mi ñuy andal ah mu changer ko bu baax mëno dal gayan sa atom yalla lem ngay nek ci ay détails lolou mom xel nangou ko quoi contre sos indo état bu baax contre guuy gi indoul état bu baax don do guuy gi blessé ni indoul doole mais dama ne la lim indil guuy gi suko jour bobu su fekkon mo gliss ñago be gliss ñaga daan ko barké alcorane lim indil guuy gi daan na guuy gi nak dako daan am ma manière lolou ken bañuko mais lim indil guuy gi suko indilon jour bobu ay comme yu be gliss ñaga jour bobu gliss ñaga daan ko lolou na ci xel gaay baye xel giñ na indi doole lolou dañ ko wara baye xel giñ na indi état dar bass giñ indi état dé Voilà. Di japp ni que ada da fay fowé lamb ci. E avis bobu dang koy partager ak ñawal. Non dama ne la man face samay boye fa dëkk samay xarit dam fay duggu normal samay nit dafa nek. Ay nit yu bax lañ ay jambaran te dañoo bëgg champion. Ñom bo gëssé ñu doon bolo nek japp ara face ñom dañoo wër yaakar nañ perte ci lamb lepp mënuñ ko amal. Lool motax ñu japp ara face. Face dafa am champion. Dafa am champion am ndanan quoi face dafa am champion. Ndax ñi ko ñafa nekkoon lañ fa liggéey la. Ku ci mel Père Mbaye Gueye. Mam Gor Gui Ndiaye. Moustapha Gueye. ñoñu dañu yor titre face yor leader bi arvas nekul bir face écrit face mais wa face dañ ko bëgg daf mu nek sen dom ñukoy jabal mais mom faaw mu délo len lool nonu comprendre na mais tamit boko xolé xamné moy limala do ak tayef yow ko xamné yow boko gisé da nga dusi ki xol nit ko mo doone moko tay ah wé barké alcorane dok tayef wallahi lancim mais amna ño xamné sé nénañu moko tay day sous day mandi day voler ñi japp ni day sous day mandi day voler ba tax muy def di dugg ci bêtise yi lolé ni wax non lolou mom mënuma ci wax ndax man fréquenté moko ci lolou xawmako ci wax deug yalla duma wax luma lérut duma wax luma fekké wu d'accord man nak ma lacc comme limala wax mayela limi def ni mom xamna ak tayefam way yoy mom mënuma ci sori quoi ndax fréquenté moko suma xé day tox dama koy togn suma xé day sous dama koy togn luma ci wax dama koy togn xawmu luma ko dara ci lolou wallahi azim d'accord amna solo alors li nga xamanteni mom modi lamb ji yow bo fi ne nga 5 fay jël 5 brick do beure est ce que ce genre ak genre yi nga xamanteni ñom ñoo di ada face moment biñ tollu dinañu évoluer lamb japp nga lool comme nan manam ada face tout temps mi ngi ci ébidis mom ci kasso bi fé bu joggé ci kasso bi ma ngay xulo ma ngay doon te yow yaangi nit yaangi tok ne nga 5 fay jël 5 million do beure est ce que yeen ñaar ak ñu melni yeen buñu bëré ci lamb ci dina évoluer nga japp lo waaw xam nga man mom yokuma lamb dara wañuma lamb dara lamb gis nga daaw ñi ngi bëré ñi ngi def lepp man dal sa way xeyna mom yokota lamb la ndax amna mbolo amna produit lamb la ku lamb am ci mom yaakar la mo tax bo gisé bu défé li rek nit ñi du ci dug mais mom mo wara xam bopam rek mais xama mais 5 tonnes mom xam nga ñaanu yalla sax ndax man li problème yi détail mu dama jëm tudug xeyna mom moma gëna ki ndax man dama wéxu donko te deuxièmement moy bo xamé né so duggé ci bitis bo xamné do gis kenn ko la ci génné mudul ñaan la ci yagal way mu xalatuma ci aduna kenn ku may taxaw bo duggon kasso tax da ko yagal ku may taxaw kenn nga bëra génné yow amo kenn ku la taxaw yaa génné interview di joy na sé nañ bay do mom la wax budul gala yagaruma mais amatul ku may taxaw xala sa bay nek fa du joy ak ñu nek journaliste nek ndessat c'est que don ku baax la da ñu may exclusivité ko da jël interview duñu fayeko lool donc way par ça amul kenn ku deug yitem 3 jours nek yalla yalla def jam yalla ñaanuma lako way bu amon malay taxaw ko non yalla baana ah da na arre alors kiss nañu Abdoulaye Diop khas mu déplacer wu fekk ko fofu nga xamanteni mom mudi ci kasso ba mom a da face mu melni que moment biñ tollu Abdoulaye Diop ne la wo tout mi ngi koy taxaw comme yow da nga ñak taxaw mais mom ñakul ko ko taxaw naka nga gisi acte bobu ah koku mom yalla nako yalla def jam koku mom say ko gisi mu genn lu ay journaliste dañ rek gisi mu genn ci musuma gisi mu genn ci le vieux
dëggal mom lu nit ñi gën rek lay gën musuma nga wax loolu ah man yima gis ñu gën yépp day xamni ay surrance dajé nañ way musuma gis dal ci lo xamé fé nga bëgg ni da fay ngistal ci sét giñ ko sét yalla na yalla daf jam mu dal tuduma ben tour way dama né la abdou diop xala wax dama wa mané musuma gis la la wax musuma gis mu gën fu ay journalistes ñëw yima gis mu gën ko yépp média ba nga fa loolu dafa mata baye xel quoi ah ma yaay si sama man waxuma ci dara dama lay wax rek da ci wut tour suma la dégg abdou diop abdou diop nak abdou diop nak amna tour nak dama waxuma la amna tour amul tour mom la lolou yalla nako ci yalla defal ko légui la ban intérêt la am yow tamit nak di genn fo xamanteni média yi rek ñom ño fay nek mom te mom lu bax rek moko taxaj jox ci liñu gis bok dama net day ñaan nako jox lo xat bu ba lekke genn kasso comme son pap li mo xat bi la dégg rek kasso mo yoy la gëm ah waaw lu wax bu ko lekke day genn kasso du fanan yoy yoy moy galaaj may buri yene ah yaay señ bañu aduna yalla ko mom dañuy nafanté rek moy way sis yalla yalla def jamu d'accord abdo sala voilà benen point bi nga xamanteni nañ nañ ko waxtane li nga xamanteni mo nek fi señ bi dajalo ci ay kasso di xagnu nan no señ diw ñew na camera yi tak señ deug dalay jox boko lekke do dogu kasso amna sama ben xarit li ma lay wax ni mëna tuddu turam mëna ko bañu tuddu sax ndax ci milé lamb la nek d'accord ku baax la tamit suma wolere deugul lamb quoi mais kasso la dugon fani yagut barke alquranul karim bima pa bi joxe lima ko jox barke muhammadur rasulullah bim ko lekke fananul kasso barke sayidina muhammad bima ko joxe man la ko jox man ta bu de ci la da guerre bi fatma je munuma sédé liru jan munuma sédé bu de ci bu la da guerre bi bam ko lekke da gene dama ne la galaj amna de galaj amna d'accord mais comme serigne tiktok yi ñew di xaju no sama dom la sama nangam ni dimbali nga la ba legi yow pourquoi pas nga limbali ada fa jox ko lolu le pa non ma non man do mo dimbali yoy man dama ma lolu mom non sa bokku mbeul la ba pa senegal la la legi gis nañ diw ñew motax man la wa am la job xax la gis nañ ko mu ñu comprendre motax ma leral point bo la wax moy le point ma leral non man damay liggey man mom damay liggey man mom damay liggey da ngay liggey c'est à dire manam yow lo doon kon ci serigne bi man pa bu fayou ko man envoyé nga wala nam nga fay ko ma bu yobbu gare fay yow mi sama lo fay bonama fay sama rek pa bu bokol nday ak bay mako yob dama fay khalis lutax ngay def lolu xana do def ta yalla tax nga dimbali adamu genn fi mu nek quand même yow tamit non non buntu ci ak non non dama beug nga dimbali ko lax nga yob ko ci sa pa bi ci dokku bi mako yob man wa assan jay bool production jamono yow won am lu li dama rek dag may fay man duma triser assan jay bool production la la wax bi ma fi way jamono ji am luñu wax dag may fay man duma triser tuduma turum ngir dara quoi lu bax sax la bëggoon mais dama ne la mom dafa gis benen nit ndaysan nit ku bax ku nek ci lambo mu koy dimbali ta yalla tax wo ma ne ma jël en charge lolu mom assan jay yoy moy access noble d'accord comprendre mais dama la man ko fa yob nak may fay mais ala bo yow mëno wax ñu fay la nga yob ko fa mu genn fa mu nek xana yene woko au moins yalla na yalla def jamm do day genn gay lolou gay war def day genn ko sa pa bi comme yow ñu dem nga ci la da guerre mu genn keneen ak keneen nonu dimbali ko mom tamit bokut la da guerre nit ku bax la nit ku julide nit ku nek gor barke mam cheikh rafal gejaway ken gënu ko fi xol gejaway barna ay sisu man mais mom du sisu man bu ki ñi def ñep ay sisu man yow da ngay tuubu de yow fi nga nekkon ak la da guerre di guerre tay nga dik final la guerre non mais guerre bi buñ ci delu adon tay ma guerre dama dem kërëm añuma mu genn ma def interview mu wama damay police ma attaquer ko oui amuñu ben problème suma demadon kërëm tay añuma suma xey def interview mané la da guerre mané kërëm bam dama de kërëm dama ray xar ma lek ci ñek ci man nga añ la añ dara lu nekk waaw mais joono ma tuubu de mais dañu xul won mais oui ma gis sama nay buñ xul won ni fuma tassé fuma tok duma wax ci lu rafet nañu wax de deug mais lu tax lolu nit ke so xul ak mom classé ko da nga nek sa bop guerre day saf mondial ta dañu xex amuñ jar mais so ci dugé nang ko fonku d'accord mo tang fonku guerre yow ah oui dem na keureup añuma mu tamale wota xam mom ndaysat jike jolaaji mom moy lol woma tam ne kon nañ ya am quelque chose mais amuñu ben problème d'accord way diko jaral jam mais gejway champion la même sadiès tamit champion la nit ku bax ñu non barke alcorane kare d'accord tan na wax sédé apart mom sala de guerre du ki sadiès na wax sédé nga bëgg dugg fofu de non dama fa dugg sadiès borom bax la borom yoon la yor ci li nga nek woor sadiès bu ragal dara aduna yalla ko mom nek ci aib rek wa fi sama risque wa ma tuha dona ken neku fi yalla fi ne deggal lolou alors ñu dem ci li nga xamanteni mom modi gamo gi jall na ci jamu fete nañu ko oh numéro askan bañ soné da waaw numéro askan bi nak mom ah alors do ko rek cheikh sen assala waaw ma jam baba fe lolu mo am ko wa fe dama bo mari waaw nan ngay wuyo téléphone ma yéggal yow kay defal rek ba paré xaramaa lay ki dama def interview ni ma lay wo légui ni comprendre mais lima la mëna wax moy fofu la rew mi tollu comprendre wala waaw lo xon ci gam ngi mané gam gi jall na ci jamu fété nañu ko gam ci pap bi nga am jëkkeur nga bass jaxani nga nek est ce que mon pap mo la ma dara barki seigne fall bu den faru rap nga am do mën nako gëna ci lolu gëna ci lolu ibrahim mom digna mom bop bi ni ko son day febar rek fa mëna febar de 2 3 febar do ko yobu tayal tax sax xarit bi
Alors gamma gis na sama numéro bi may liggéey numéro askan bi 76 635 10 78 moy sama numéro man numéro askan bi mo la yobbu ci baabi dag may fay yalla bax mais bo tay am jëkkeur comme ni nga melni yow am fa rob ak yoyep bo ak keuyit ak affaire yo dal mu ngi non dal sante yalla dal numéro askan bi 76 635 10 78 moy sama numéro dof bi yalla ko mo d'accord alors numéro dof bi jallale nga ko nagn close fofu ñu dem ci gamma gi jall na ci jamm neexna fété nañu ko man bok contane na ci xamna ma bëgg yonent bi bok sallallahu alayhi wasallam lu ne ci mom rek juddom daf may neex wéram dama koy bëgg voilà mais yow naka nga fété ga mag yow waaw fété ko ak mbékté fété ko ak fierté ak fété ko ak participer ak guddi yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam képp ko nek julli dañ ci war am mbékté xam dundu ko ba mu jeex ci dundu ko ci jaamu yalla dundu ko ci def lo xamanteni mom la yalla santane ci jang alcorane ci durus ci baña tagal kenn ay mamam tag yoonenti bi muy deug ci yow quoi voilà waye nek ci ay tante di tag say mam di tag say jabar yoy mom kenn waxuko ci gam mom liñ ci wax mom moy tag yoonenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moy deug de waaw la ko wax ci saatu gogu ñuy wax dal waxuñ ko pour kenn awop kenn waxuñ ko pour ñaaralu kenn dañ ko wax ta yalla tax ci yalla ngir yoonenti bi d'accord alors tiol ci juddu keur assis ndjay gis nga ko dem nga fa wala demo fa bala ñu dug ci tiol daluma man mo xdi sama dal bop laar ma won ci na ba gamuna sama gamu neexna def nañ ci liñ war def lek nañ amuñu actrisation xom actrisation moy tiké boy dug keur gi ñu def nga bo diké da ngay dug ndek ba sour am jam d'accord alors keur assis ndjay gis nga la fa am ginaa guddi gamu gi nak jurna tiow assis ndjay gamu wut day folklore oustaz modou faldu nekul oustaz waré kat day soubis cadre yoy non yepoko bolé wa lolou mom mënou ma gis wara quoi comprendre mais dama nal ab oustaz dal bagn koy xam ñun oustaz la taxone ñu nane oustaz wa oustaz moy dila indi wat dila indi ci yalla diiné metti wut waye bu amna yo xam bo ci duggalé nekutul diiné diiné oustaz da nga wara jël exemple dañu wara jël exemple ndax xam la moy oustaz nan la moy ko xamanteni produit suñu borom la bo xamanteni mom mo jox information yu wéri quoi muy mel yene kay rek nga xey di deglu yene kay deglu lu wer mo ci ki d'accord ta am ño xamanteni jangu ñu alcorane xamuñu dara dañu top ben oustaz gëm ko di deglu ay vidéom le buñu déggé yene moy mu koy indi mais gaay dañu créer ay moy yo xamné dañu créer ay ay yo xamné sax do xam fa la nek alcorane yow bo jangal barka alcorane wallahi la sax dañu créer ay yo xam ñom ño koy wax ay du ci ben téré boko mëna gisé du neuju du fenn fo meuna gisé nek ki limi kéré lu wër la quoi wa d'accord mais lolou dal nañ ci baye xel quoi xamné diiné kenn dako foyé guddu yoonte yalla muhammad képp ko ko woté dafa wara ñew nga téral ko bu dé man nga ko mu lek mu nan def lepp mais amul attrisation xoxo ma dagati amul yépp def nang lañu dik tok stable lek normal lolou moy guddu yoonte yalla muhammad d'accord serigne babacar ci bam kay woté da ron jang alcorane jang diiné jang ak téré mi xama di ko délo jukol yoonte bi di ko dundu ci mbekté ci wo talibé bam kay woté lo taxon mo woté ko la fokk bam kay woté la taxon mo woté ko moy pour mbok talibé cheikh yépp ñew dundu magal yoonte yalla muhammad ndax am 5 ton day nek atum lemm di moy def luko neex mais jour gam warna ci meuna recc lu bare bare jamuat ci yalla indi wat bopam xam mom moy kan c'est pourquoi nagla oui d'accord alors lu toni guddu yonenti gi nga wote ko def say tante yu rafet def sa ay berne ñep apprécier guddi gi jot ñu gis fa ay jigen yo xamanteni ñi muru wuñu ñi seen wene yaang ci biti nga bal ma ci cadre bi ante guillaume yu mel nonu boko de gis tamu leedene li doppawut ak li nga xamanteni non lañu wara gamowé nan la lay def sa way dama ne la wa jigen gu bax mom koko don ya nek sa way bop rew mi nak legui ndessa da nga gis jigen ño xam dañuy xéssal di patal seni wène xama di def ay live di def lo xamni dama yalla bal sax do comprendre mama jaga kan moko gënon siw ci doom mi wali jaga dafa wali dafa siw bi mi dund wali sek dafa siw té aduna cion sek kan moko gënon siw ken jaga gis nga nim rafété won torop machallah gis nga lim doon def gis nga mama jagal lim doon def gis nga lim doon solo ah han mas nga gis ben ciirem dedet han ta jaga ñu kenn gënu ko ciongo ba de amul ko am xaaliss ko pu cion ku dakk cion soxna dedet amul fenn dool deug la ah wey leg lan motax mama jaga lolou mu doon def lan motax ñu mënu ko dundu est ce que tollon nañ fi mama jaga toll ñom non toll mañ fa toll mañ fa saway dama na la fi mom lo bëgg mel rek non ngay mel jigen da ngay xam sa bop am valeur d'accord su man nga xol man nga sol tissé bu ser sol rafet mais na am classe dafa am lo xam du yofu nit patal say wène def sa tétoas tak say sen ak son lolou señ bi lolou señ bi tamit day nañ ñex tamit da nga gis nañ ci juma am jaar lolou reste am tax reasonable même ki nga xam dañ tag yoon di waara sax bu jaakar am xélam mu na nek ci yow té lolou moy yalla la
D'accord. Gis nañu Mam Ndiaye sa won muy battre Oustad Modou Fall. Non, Yalla def jam. Non non, baye rek ma ñew xamoo ci fan la jëm muy battre Oustad Modou Fall. Ñu gis yaram bi genn Sénégal yépp na ñu koy taf dikoy saga. Nan nga jappé lol? Lol dal saway. Duma ci mëna soy. Alta. Ba dama ci mënta soy rek. Ndax man buñ mako don may soxna du moko jël exemple ci lol la lay wax. Mam Ndiaye sa buñ ko may soxna do ko jël. Du moko jël. Lutax lol du nit. Dara dit la Yalla nako Yalla defal jam mënuma ci soy quoi. Yalla na Yalla def jam. Même sax do ko jël soxna. Dara aduna. Nit mën nga defar sa way pour ëlëk. Mais xam nga lan mo mata baye xel xaar may ma jaaga jigen la won non muy dund muy teunge ci mu jumul han ki jigen la won da ngay xol moy ki da leumbal kan la ngone jaay geewal jigen la muy dund da ngay xol reputation yoy nonu faaw ay fat lobe ñun da fay nekkon da ngay xol ñoñu lañu dund wala ko ci melni ay ndeegay wala ñenen nga xol yoy faaw nga ci baye xel quoi xam nañu ay jigen lañu won mais dañu nek ay jambar fa nga jël exemple yo mais sa affaire bu la wuy ci rek gan moy lol nga top aduna du fofu aduna xamal la lañu nawé nit moy julité ta ma xamal len bo rafété julité barké serigne bamba mbaké lu ne nga am da nga jék deug la machallah mais serigne bi dag sol say lo xam say pien genn yow nama yalla bal sa way salan bo simé ko la la wour na yalla sa tadi ko moy mbax ko togn nga mbax ko togn moy la day sew rek gis nga ñi nga gis ni ñane jaay xéssal ñu bari buñ simé ko sa tadi ko fi la lay liveal de way non man mom ken yalla na yalla def jamm ken la live d'accord alors 5 ban conseil ngay jox ñi nga xamanteni mais sa émission bi gudd na nak non émission bi guddul gudd na 9 minutes la wax gudd non da gudd way d'accord wa legi ñëwal ci point bi dañu gis Oustad Modou Fall mi ngi ma doon échapper sax mu tontu ci li nga xamanteni mom modi wax yi ñu ko doon wax diko titrer ka classe ci internet bi néna mom mo tay en tant que oustad mu taxaw devant tous les sénégalais ni mom mo tay ko xamanteni da nga doon wax nit ñi di jël sa ay wax nga wara wax nit ñi di ci jang nga taxaw tay dan ni yow ya tay ci lo xamanteni dang ko def peut-être muy erreur ci yow nga wone rectifier wu nga taxaw ni ya tay ko do oustad FBI la oustad FBI la ko do oustad FBI ba oustad ko oustad FBI la oustad FBI moy la oustad FBI la bañu koko da nap nit ñi amo FBI mo FBI ñu rek états-unis ko oustad FBI la ap oustad bu togot tek nan nangam sama li mom koko do oustad la nap nit ñi kan la nap bañu way koko do oustad way oustad FBI la way ngay dafa nap dama tout tourame oustad FBI la wa leg nak nga jangate kilifa gu tonni mom di wax lol nak non dama ne moy dama la wax rek ñaka matir rek munu ne da ngay tag yoonent bi xam yoonent bi yoonu dawul tontu dawul tongo dawul def dara nga bëgg ne ci lol nga ne bëgg di nan ay madef ci madef naam so ay moy lol dal waaw ta da gaay am nañ da wax ne nañ mag mom bruser ma tay lay wax lol la gaay da wax ah da nga japp daru dal gatte ko japp non dal tout Oustad FBI dal say Oustad Modou Fall moy Oustad FBI tuduma turu ken deug bi la tout Oustad FBI dal say man diine mom man vocaliser ma ji andisam duma ko diglu concerné wu ma ndax amul den lo ma intéressé mo gis du barki alcorane musuma diglu mo wax lo xamé isa xel dina dem ci yalla amul barki serigne touba doyna wa de waaw lol faaw ñu baye ci xel quoi d'accord musuma ko gis barki serigne touba mbake musuma gis ben valata bo xamné man man na ko gis man ma gis sama bop man diina ji mi kéré la xamul fan la koy jëlé dal ay ay mi indi man la comprendre ah mais mom dafa jang alcorane non jang la ba paré yor daram di jangalé bañu way yor da fi ñepp ma na yor da barki sanku dañ mo mëna xey di ci dara wut sama oustad do ñu baye daré business ak daré normal da bok ay do ñu banga amalam daré business daré normal yalla na yalla def jam tan tejbi d'accord ma fa nek tanko bok et na li mënatu ba sonna tanko la mbok internet sant rek di sant sama premier sponsor moy gay pour business sama xal bi binta binta wa gay pour business nek ay nit yu bax ay nit yu nek jambar barki seigne fallu jigen gu man du goor billahi ma sha Allah nit bu bax gay pour business vraiment xama nek geej way en face san diarem xama bo taxé fofu fo ni gay pour business rek dang koy gis ño jakarlo benen moy nek cité ali saw xama neso zeni bi vraiment bo numéro bi 77 627 25 39 moy numéro gay pour business bolé way inshallah rabbi tamit di sante difa saliw mom sunu xarit la mo ñu wara wa mo ñu wara yobu dubai bëgg serigne saliw wa dafa bëgg serigne saliw borom ñaari saliw quoi ndax war nañu dem dubai inshallah rabbi ci wër wi di ñew bu neex yalla suñu borom man ak la de guerre 2 bu neex yalla suñu kon lolu mujjé na officiel non officiel na waaw lolu mom kon nañu dem wax ji mënu ci dara amna ay setan yu nek geej way sax yu fay dem di wax ay wax way dara lu yalla dogal mom ken mënu ci dara d'accord tax gis nga du man de limay wax mom ku bëgg am jamm nak ma baye
ci lool la nek quoi xama di wax yalla ñu yalla yobbu ci jamm ñu dem dubai de visite comme ñep inshallah rabbi man nak la deuguer de bu neex yalla suñu borom inshallah rabbi dinañ dem ci jamm ak salam d'accord xama di la sante yow suma xarit nga wa yow sama jigen ko wa di la ñaanal jamm di wax safar rabbi yalla nga tago amen kon fude am na ko bay li nga def fuma takal ay fadu rabbi alors 5 di san sama boy man yepp sama gars dem ñu ci reñu jom xama ñom ñaan duggu deg becc ak mom suma way la quoi xama bokku ci doono def lepp diko sante mom suma xarit la borom ma 5 ter bu mag bi lu mu dag bu baxul D'accord. Alors 5 sante ngeureum ñeel na la di contane ci jakarlo bi sa su nek rek neena su may jakarlo yow mo damay contane parce que machallah sama xarit bi nak da nga meilleur dal voilà di geureum également mbok internet Dakar plus ñi nga xamanteni ñoñuy top neena ne sa su nek rek yeen ñi nga xamanteni yeen ñuy top dañ leen di sante di leen geureum am ñu seen fay ndax ki wax ki koy deglu rek kok mom moy mbokam di geureum également Ibrahim bi nga xamanteni mo nek ci caméra bi mu filmé wut baxut bari bari plo ardo Donc ni xal fan yi da joge gamu dama ko ci barke bi wax ala man kawlak voilà farasu neskumba abdallah ziaré den ko ala farasu musrin salim mo le nek lon ci micro bi di len jox dig dajek benen invité merci